ñoo ñàkku jom te bañ Serigne Touba ku bañ Serigne Touba war a gadaay xéewal ak Touba ñële ñàkku jom ñoo ñàkku jom te bañ Serigne Touba ku bañ Serigne Touba kay war a gadaay xéewal ak Touba waaye wolof ne lu dee cib juddu feeñ ci jikko ndax ñi seeni maam cosaanoo ci diine duñ weddi Serigne Touba waaye wolof ne lu dee cib juddu feeñ ci jikko ndax ñi seen ndey cosaanoo ci diine duñ weddi Serigne Touba ku weddi lii jalal sa maam yóbbu ca géej ga walaay mbala fanweeri minute mu pédale tànkam ku weddi lii ba tax jalal sa maam yóbbu ca géej ga walaay mbala fanweeri saa nga yërëm sa maam kenn du Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi maami Serigne Mountakha Baye Serigne Saliou ñaari loxo ca kaw ñu magal Serigne Saliou woon ñu daa xamal Yàlla ak Yonent te nuy bégal fu nuy jëleeti waaju mel ni Serigne Saliou adduna yaa ka mën a war xamoo lu baax xamoo waloor lu fi taxaw da nga ko war sa melokaan amul solo nga tub tey jég lu baax di ñaan ci barki bis bi yàlla nangu ñaan yi te barkeel ko baax mel ni ndeysaan dañoo jàngi ñaan rek waaye yàlla nangu ñaan yi Baye May ñu ngi koy ñaanal baax yàlla aar ko te guddalu fanam bu baax mu yàgg koo taxawee téeméer te mu tàmbali ren ci barki bi Serigne Touba di ñaanal Serigne Ablaye Pouy mi nga xam ne lu ñu mën ci xasaay bi ci moom la ko sunu borom jaarale ñu ngi ñaan lii yàlla di séddale ci xasida yi mu ëppale ci ñëpp ci barki bi Serigne Touba te raw ci ñëpp rek loolu lañ koy ñaanal bu baax di siyaare Serigne Saliou waxtaan wi mu fi def dafa am solo lool nee naa ko mboolem kuy jànkatu xasaay rek mu ngi ci biir te sama bopp laa ci jiital bu baax nan la gën a wormaalante te yéeneente jàmm te joxante cër te Serigne Touba rek tax ndax xasaay di Serigne Touba yi Serigne bi nee na dafa mel ni sama yàpp yaram laay dagg di leen ko jox kon dul ndaw nu ngi ñaan ku fi teew yàlla na sunu borom faj sa aju baax zahir ak baatin ci barke bu xasaay ji Serigne Saliou bëgg nañ bu baax ci rajo yi am na solo lool Serigne Babacar masha Allah